Infactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. demee dinañ ko xam parce que ñoom dañoo Bougane dafa def loo xamante ne ak Thierno Bocoum loo xam ne sénégalais yi mënuñ ko comprendre. muy lan parce que yow mënoo nangu nguur goo xam ne 54% lañ leen wateel ndam li rafet bay bëgg a dee nga ñëw taxaw di saaga ñi ko wateel di saaga président bi def nañ ko. dañoo teel a opposé wu daal. oui mi ngi mel ne nga dem ci ngénte. ñii séddale laax yi di tudd doom ji nga naan xale bi du tekkeeg dina tekk xam nga nit ñi duñ xool xale bi dañu naan yow dof nga. dañ naan da ngay li ñu ñaan def dafa am lu ñu def loo xam ne politique nangu ko man Bougane sama nit la. amoon naa ci moom sympathie de amoon na ci sama xol capital de sympathie bu mu amoon mais bi ma ko gisee premier mois yi. nguur gi vraiment man mënatuma ko supporter. parce que loolu nit daf doon saaga ñun ñi ko wateel la ñu doon saaga barki démb lan la taxaw wax directement mu taxaw ne président bii fi nekk xuusmaa ñàpp la. loolu article 80 mën na ko ci. mais xuusmaa ñàpp sax moom dama ne la xam nga daal di waxaat ne du nit ku am charisme. waaw loolu da tey gënewul moom. ci mais président xam ne institution Bougane moo am charisme. yow Bougane bu la wanee ginnaaw nga defee ne kër brise la jóge ah bi yow nit koo xam ne xamoo biir beeg taar yu la ci ëpp nga naan liw amut charisme ah di dëxër yi yow Bougane bu dee charisme bu jomaa ko ëppale. parce que yow mënoo xam ba xam castingu kër brise la bàyyi ko xamut góor bu wang di wëngër wëgëri ah léegi yow te Bougane seetlul Bougane buy def conférence de presse non xaaral rek conférence de presse bu Bougane conférence de presse bu Bougane xam nga lu muy def dérapé wu ma président de la république nga ne amul charisme te yow loo am yow kan moo am charisme ku wang mooy charisme Bougane day toog demal xoolal nag li ma lay wax man dama am jot damay toog ne nii di ko déglu Bougane day woote conférence de presse ba ñëpp toog man finalement dama dul xam ba xam parti bi nopp sa bopp la tudd wala gëm sa bopp parce que yow da ngay topp naan bu Bougane nee Bougane xam na ko Bougane wax ñi tontu Bougane ñëwaat Bougane nga xam ne conférence de presse bi yëpp bu doon 30 minutes dina ci utiliser baatu Bougane 60 fois am la ca des ak su néew fen daal di jóg dem. pour yow ñi mu àndal rendre ko service kon. non Bougane le fait que Bougane ñuy wax xaaral xam nga Bougane day def loo loo xam ne comprendre. Bougane day def loo xam ne culture Sénégal nangu